الحمد لله رب العالمين ginnaaw santu yàlla subhanahu wa taala ñu dugg suñu darsu insha allahu tabaraka wa taala beneen darsu bi si topp nag li mu lay jàngale mooy maa haza dem mu def la jàngaloon haza rek si arab mu ni la mooy lii haza mooy lii léegi haza soo si boole ak maa haza mu nekk lan mu ne la maa bi ci arab dangay laaj waaye li ngay laaj amul xel ismu istifham li ghayri al-aaqil comme tey nga gis dara téere wala garab wala kër wala nga ni maa haza lii mooy lan lu amul xel lañ koy laajte maa bi li ci topp mooy maa haza lañuy jël tey mooy lii mooy lan maa haza lii mooy lan muy haza baytun lii de kër la comme téere bi soo xoolee borom téere bi ni mu ko bindee jazahullahu xayral jaza daanaka def indi ay baat maanaam dessiné encore mbir mi ngir mu yomb a jàng mu dessiné kër muy maa haza lii mooy lan mu ne haza baytun li de kër moo fi nekk ab kër bayit mooy kër si arab haza baytun ndax lii kër la wala du kër mu ni naam haza baytun lii de kër la bi tamit nit ki tamit day laajte tamit xarfu istifham la day laajte moom nag ni ngay tontoo bu fekkee mbir mi muy laajte noonu la nga naan naam waaw bu fekkee tamit du noonu nga ni laa nangam la moo tax mu ni haza baytun ndax lii ab kër la wala du kër mu ni kër la mu ni naam waaw haza baytun lii de ab kër la nga jàll si yére bi mu ni ma haza lii mooy lan mu ni haza qamisun lii de ab yére la qamis mooy yére haza sariir ndax lii ab lal la wala du lal de chaise moo fi nekk chaise dafa dessiné haza sariir ndax lii lal la mooy laa gis nga kon laa déedéet haza kursiyun lii ab chaise la chaise bi ñuy weeru mooy kursi amma ban bi ñuy toog kooku maq'ad lañ koy waxee mooy tooguwaay moo tax mu ni maa haza qamis lii de ab yére la haza sariir ndax lii lal la mu ni laa déedéet haza kursiyun lee chaise la kon gis nga si kaw haza baytun mu ni ko ndax lii ab kër la waaw kër la naam la indi kon haza sariir du lal de mu ni laa haza kursiyun haza miftahun ndax lii caabi la wala du caabi de big lañ fi dessiné mu ni laa déedéet haza qalamun lii de ab big la big moo fi ne ma haza lii mooy lan mu ni haza najmun lii de ab biddéew la gis nga biddéew la kon nag ma haza moom nga jël tey ma jàppal ni xarfu istifham li ghayri al-aaqil maanaam arf bi nga xamante ni nit ki dafa bëgg xam istifham dafa bëgg xam dégg xam lan la bi tamit noonu la insha allah beneen bi mu ni tamrin bu njëkk bi dafa dessiné ay affaire di wax mu ni haza miftahun li ab caabi la haza kitaabun li ab téere la haza qalamun li ab bik la haza baabun li ab buntu la haza baytun ab kër la haza kursiyun ab chaise la mu ni tamrin ñaareel bi haza baytun ndax lii kër la wala du kër jàkk de moo fi nekk kon danga naan laa déedéet haza masjidun li ab jàkk la haza miftahun ndax lii caabi la wala du caabi de bik la kon danga naan laa haza qalamun
hada qamisun lii ndax yëre la wala du yére nga nga naan naam waaw hada qamis hada najmun ndax lii biddéew la nga ni naam hada najmun kon jàppal ni daal ma istifham li gayri al aqil abi tamit istifham la xarf istifham waaye nag booy tontu naam bu fekkee noonu la fekkee dama du noonu ngeen ni la kon suñu bindite insha allah am na solo loolu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh